yàllaa ngi fi te yàlla moo yor dogal yi lu nit pexe yàlla moo koy sottil mu soog a sott bu jaaxlee day delluwaat ci ñaan te tey ñun ñi nga xam ni dañoo ànd ak président Ousmane Sonko jaaxle nañ ci pexe yi nga xam ni Macky Sall mu ngi koy teg pour sànk ko moo tax ñu delluwaat ci yàlla mi nga xam ni képp kuy pexe moom mooy àggale say pexe parce que yàlla wax nañu ci alxuraan ni waxad makkarullah waaye wallaahu xayrul maakirin mu ne yéen a ngi jéem de di def ay pexe waaye pexe yi nag yàlla moo koy sottil de moom la tubaab di wax naan l'homme propose mais Dieu dispose moo tax tey ñu ñëw dellusiwaat ci alxuraanu yonent bi salaay sallam alxuraan bi nga xam ni moom la saxaaba yi amoon di ci ñaan alxuraanu Cerno Souleymane Baal alxuraanu Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul alxuraanu Cheikh Omar Foutiyou alxuraanu Cheikh Seydi Hadji Malick ci barke ñooñu ñu ñaan yàlla pexe yi nga xam ne ñu ngi koy nas pour sànq président Ousmane Sonko yàlla bu mu antu yàlla na leen yàlla teg lu gën a tar ba ñu fàtte président Ousmane Sonko parce que seen loi bii ñu teg encore une fois benn nit rek moo ko tax a jóg mooy Ousmane Sonko ak Pastef man dama koo xam parce que loolu moo am xam nga arab day wax ne al isharatu takfi maanaam junj doy na borom xel te ñun ñi di wax xëy na tukki nañ jàng nañ xàmmee nañ ràññee nañ loi bi réew yi ñu ko mos a woote yëpp mooy réew yi nga xam ne dem nañ ba opposition ba ëpp leen doole mënatuñ leen a contrôler nguur ya fa nekkoon échec amatuñ pexe ñu créer ay loi pour jàpp leen tëj leen moo am Égypte les frères musulmans noonu lañ leen def ba sànq leen tuddee leen ay terroristes boo demee Côte d'Ivoire gii seen président assemblée nationale bi mu ngi ci kaso bi trouble à l'ordre public lañ ko jàppee tëj ko parce que d'accord loon ci 3e candidature Macky Sall li muy nas kuy dof lu yaay nax sa bopp mais Sénégal yëpp na leen leer ni benn pexe rek la mooy bu nee damay nekk candidat képp ku ni non ñu jàpp la tuddee la terroriste dugal la ci kaso bi loolu jarul jàng droit pour xam ni loolu ci lañ nekk ñu ngi nag def nag ñun nag ñaan rek lañ man ak alerte di gëm ni moom du yàlla du yonent bi amul benn pexe day pexe mais yàlla mooy dogal dernière décision yàlla moo ko yor te bu ñu doon ay nit wala ñu am tawxiid dinañ dellu ginnaaw parce que pexe yi ñu teg yëpp yàlla daf ko échegal seen pexe moo doon ñu sànq Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi yàlla ni déet lii dëgg mooy juge boo ko yoroon wuy ji na boromam ñu ngi koy ñaanal kon bu doon ay nit lañ tey xalaat dañuy dellu ginnaaw waaye alxuraan nee na summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun nit boo amul iman doo dellu ginnaaw damay wax nag le peuple sénégalais laa wax rawatina yéen ndaw ñi surtout jeunesse bi yéen a mën a protéger Ousmane Sonko Ousmane Sonko protéger ko mooy protéger ngëm-ngëmu li fi mag ñi bàyyi. billahi Cheikh Omar Foutiyou bu ñëwoon dina ko protéger Cheikh Ahmad Bamba bu ñëwoon dina ko protéger Seydi Hadji Malick bu ñëwoon protéger ko parce que dañ ko bëgg a jaay doole li ñuy wax yëpp ay fen la dara du ci dëgg ñun bu doon dëgg la duñ ànd ak moom Ousmane Sonko yonent bi moo ko setal parce que as gor boo ko tuumaalee te amoo preuve dañ laa war a caw loolu ku ko waxul jarul ngay julli boo jullee du nangu xalifa généraux yi nag laay wax parce que man seen njaboot laa ci ñoom laa bokk man sama baay ab xalifa la woon nañu jël seen ay responsabilité réew mi Macky Sall moomu ko réew mi dafa am fu mu jaar depuis 1603 Sénégal dafa am ay université am ay la révolution torodo fii la xewe woon ci 1776 kon du ñu nangu benn nit rek ak benn clan bëgg a jàpp ay gor di leen toroxal loolu képp ku ci noppi billaahi doo jullit maa ngi woo église bi di woo kilifa diine yi ñu taxaw di wax ni amuñu droit seetaan ñu sànq Ousmane Sonko buñ ko defee histoire dina ko bindaat def nañ ko Mamadou Dia mu jàll ñu def ko Cheikh Anta Diop kenn jariñoo ko warul jàll ci ak Ousmane Sonko man imam laa du ma politicien mais boo gisee ma ñëw fii tey ñëwuma fi pour Sonko mais dama fi ñëw pour avenir u réew mi di wax ndaw ñi nag xeex bi seen xeex la mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam ñun kenn mënuñoo xoqatal parce que ñun ci réew mi lañ dëkk kenn ëppale wuñu fi yonent bi dafa wax ne aala fa ni shababu wa xaala fa ni suyuuqi yonent bi nee na koroog bi ma wootee mag ñi ñoo wuute ak man ndaw ñi ñoo ànd ak man kon ndaw ñi Ousmane Sonko seen candidat la da ngeen ko war a protéger Macky Sall moomul réew mi doon ko ci ay waajuram réew mi république la un peuple un but une foi problème mu ethnie yi ñuy wax Sénégal amul problème mu ethnie
terrorisme ñun ñoo leen ko gën a xam gën leen koo bañ bis buñ ko fi gisee ñoo leen di jàpp indil leen police ak gendarmerie nañ waxante dëgg balaa réew mi tàkk. Bagdad tàkk na te ay saxaaba fa tëddoon Syrie tàkk na ay saxaaba fa tëddoon Sénégal ku ne du tàkk yaay nax nit ñi liy tax du tàkk mooy ñu dox ci dëgg te la paix c'est pas un mot c'est une mode de vie jàmm du lu ñuy wax kilifa diine yi ku ci noppi complice nga je pèse bien mes mots man je suis marabout comme tout le monde bépp kilifa diine bu noppi complice nga kenn amul droit noppi fii ku ragal yeewoowu fi ñun ay nervi mënuñoo teree wax police mënuñoo teree wax gendarmerie mënuñoo teree wax parce que ci réew mi lañ dëkk du ñu bàyyi ñuy sànk Ousmane Sonko buñ ko naree def ci ay bakkan yu bari la ñuy jaar soog a agsi ci liñ bëgg réew mi troisième candidature du fi am constitution bi moo ëpp doole loi yi te nee na Macky Sall mënta bokk ñun dañuy jël suñuy responsabilité waxuñu pour di attaquer kenn parce que du suñu responsabilité mais réew mi dëgg ji mooy loi bi Ousmane Sonko ko tax a jóg man Imam Dramé maa ko wax te nag man lépp lu mu mës a wax teg Sénégalais yi teg nañ ci seen bët man làqatuma nëbbatuma ku ma woo ma wuyu parce que man ci réew mi laa dëkk Macky Sall gënumaa dëkk ci réew mi man sama bëgguma di ko wax sama maam moo dajale juróom-ñaari wàllu yu ci benn jotaay ñi ma xam nañ ni man fa ma dëkk ragal yeewoo fa étudiants yi nag laay wax jël leen seeni responsabilité ngeen taxaw tem pour protéger Ousmane Sonko parce que bu leen naxante Sénégal li fi nekk ñun ñoo ko fi teg Allah ne modifie point l'état d'un peuple tant que les individus qui le composent ne modifient pas ce qui est en eux-mêmes loolu alxuraan la défendre Ousmane Sonko ci jaamu yàlla la bokk xeex Macky Sall ci jaamu yàlla la bokk man loolu laa gëm Imam Dramé El Hadji Malick Dramé